bul yo xamne ñu ngi nek à Dubaï té kiko mom du kenn ku dul doomu jitim rew ba won di son excellence président hein Dimbori commencé nañ respecté na mais dama né portable bé baaxu wa graw mais ñu commencé nañ ñi ngi annoncer sa boy wa ay d'accord ma ngone ci parking yi nga xamné ak immeuble yi nga xamni doomu jitim rew mi Amadou Sall li nga gëna bañ lay défé nak ma ngone ci lancer bu dag ma Amadou Sall moko mom té ki di Pape Moussa juriste chroniqueur juriste mom moko wax mais ci mbori révélation yoy ñun di génn lu toll ni ay immeuble ak ay parking automobile nga am ko ci ay bien ci ko xamne yow dom nga rek ci fi doonon jitim rew jimbori japp nga ni bien yoy non nguur gi fi nek dañ ko wara saisir wala dañu wara poursuivre ki nga xamne mom modi Amadou Sall parce que tamit nak ay parking ak ay immeuble à Dubaï bu lo ci rew mi sax rama ñu ne waaw mais à Dubaï ci ko xamne doomu rew mi nga doomi jitim rew do nga won occupé won ben poste amo ben tank ndombal tank donc jimbori comme modi rek l'heure est grave ba jangan nga ci am wa xam nga tay buñ né Amadou Sall dafa am immeuble ak ay parking auto ak ay parking auto tay di jado no lum jado xam nga numu jado segam ñeneen ni nga xamni suq president bi dong la ño tabax ay immeuble mais lol alal rew mi la mais alal rew mi la parce que Amadou bi ngeen ko daan gis muy dugg ci auto yi seer yo xamne du meuna wacc day daan te mom ligéewul dara non doom njitum rew mi la rek dama lay wax ben affaire xam nga nguur gi nguur gi ni ñew tok limu campagne est ce xam nga ko lan la campagne xam nga tay sénégalais dañu amul lu leen nakari gaay ñew nak fekk liñu nakari ñu laal gom bi moy lan ah ñi kat dañuy lek alalu rew mi di len bayyi ku fallu sa dom fallu sa jabar fallu say mbok jabar fallu sa lepp fallu yeug doto yeug soxlay jam ñi lool la ñom sonko ñew wax ko askan ba askan bi yep mu jaral len tek seeni bakan kon tay su fekkentene gagné nañ wax deug yalla alal yoy ñu doon wax pour man dañ ko wara lijeenté xam nga Amadou Sall jot nañu lijeenté alalam fu ko jëlé waaw waaw parce que xam nga Amadou nak man je n'ai rien contre lui mais dama gis ay nit di wax nan Amadou mom li mom la day prêter sax ay non par exemple meuna out ben parking auto bu mak wala ay immeuble bu mak mu jimbori kay nga ma def prêt non jimbori moko mom te mom mo nek ci ginaaw di le finance dama dégg lu ñuy wax lool ci rew waaw xam nga affaire auto yoy waaw xola amna affaire auto yoy amna ku fi yoron affaire automobile bu Amadou Sall wa mu amone fek problème Amadou Sall ba Amadou Sall tejluko ya nga degone problème do xam nga kon tay koko xam nga ki mu tej ci alalam la ko teje parce que tay Amadou Sall bu mu ne am auto ba jël nit joxo ba pare jël askan bu fay liggey jël fa nit dem tej ko legi alalu kan la ko teje li moy ci alalu waji la jël ba paré dinkat ko waji jëlat waji tej ko ci alal gi c'est que ni ngay gis ni dañnar ñun dañu wara def bour rek mais fi bour la domi bour la ba paré jañ dañu am ben problème bo xamni Sénégal dañ fofu dañ fa xawa faible moy ñun dañu ñak kilifteef fi da ngay gis nit ko xamne ni xola amna lepp jang na amna xam xam yep tan ben jagnar ne ko yaay sama kilifa te jagnar jaarul ti yoon jagnar jangul amul xam xam non dafa beuri ci rew mi lu wara dox lu xamni nit ki kay teye ku ndaw lay doon c'est que sénégalais dafa fonk kilif teuf te kilifa yiñ daan am ak kilifa yiñuy am ni legi bokut mais li ñi wax ci Amadou Sall bu de deug la ban taxaway la ci ñom sonko ak jomay wara am non bu dé deug la non xam nga bu fekkenta ni mën nañ ko récupérer ñu récupérer mais guuma ni papam nguuru wad fi la ñew top Karim Wad sim leen nit ñu bari top Karim Wad kessé Karim Wad dem ñuy top di wër ay compte Singapour fu nekk ñu né dañ fay wër gis nga ñu doon wër compte yi liñ financer wat ci xaaliss te indi wuñ fi xaaliss rek du jeex ci worum compte ya waaw te ñom liñ fi te ñom liñ fi yaqaat rek ket xola golo du ko yaq ci tolu xal segam nak papa mo yoru ndank ngeen gungé ko mu dugg ci avion bi di fecc jaxate la jangi deg guuma ni yeen
Sénégal, yow mi dañ nar leg leg ma dajé nit nako da nga ndurok sama boy buñuy wax dañ nar mais amadou kumu ndurol fi amul menum bindul la dé amadou sa way ki ci ginaaw ndurok non ndurok la giri ko dakh giri bordeaux mi ko dakh fouf wax deug yal giri playboy la waaw mais damay wax ni xola su fekkante ni nit ki ñom liñu waron ñëk def bala nguur gi ñom ñuy dem képp ko xamni bop sénégalais dañ doon lam lamé est-ce que wu dañar waruñu won léral ba paré doga genn dëkk waaw fékal li ci jik Karim Wad du jik Adam Amadou Sall xam nga Karim Wad France la toll ñu tuumal ko mu jël avion ñew léral ñi ko ci tuumal dotul jaar fi té gëwuma ñu dét nañ fi jaar té ba paré mënuma gis ni bour rek ñu jox la ko né la jitéel réew nga défar sa aduna défar sa alakhirah défarale kenen ak kenen défar say mbokk lu nek nga bëgg ko ci a défar bayyi nit ñi lool du bour kessé yam ci ñak deug yalla ci ñakku asal Macky Sall bu féké défar na tamit amna lu mu yaq ci bëtt lu nit mëna gis wax deug yalla Amadou Sall mom tamit rabajam ci nguur gi bëri won na trop waaw deug na sax day sa amna kuy ko waxtanal fanier jimbori mu ne mom Amadou Sall day mbëkënte ak mom ni rek may la 1 million 2 millions comme may 100 francs ci mom xaliss bi donc après man je me pose la question mom mais Amadou Sall mom ban poste lo occupé réew mi am xaliss mom quoi mais Amadou mo ëpp problème ñep gis nga boy jël xaliss askan billahi wallahi mo ëpp problème ñep mën na la may lu ludul jeex mais amna lu mu soxla ba légui amuko duñu la té amna soxna da xol lool yow ngay maye ay millions yaangi deg mo yalla dula may lepp wa dedet mal bula may ni xagn la ni alalu askan ken waruko jël diko fasar fasaré comme nguur gi passé niñ doon def lool est ce que du ak askan bi sax ak bu reuy la mais dañuy ñaan nguur gi tamit fi tok liñu gëna campagner moy dañu ñëwon ci ñun neñu dafa am ño xamne dañ doon jël seen alal di jël seen li di jël seen la ñom tañ nañ ñu jappalé té yalla tax fexé ba ñoñu tamit liñ ñu doon wax ci ñom ñu tek ci bëtt ñun tamit wa parce que nguur gi Bassir Diamaye Faye ak Ousmane Sonko dafa am ño xamne ci campagne bi dañ ñu doon wax diiw dafa jël diiw yoré na caisse noire diiw yoré na li ñun ñukoy dégg ci suñu nopp waaw buñu sañon ñom ñoñ doon tuddal seeni tour bu fekkante na loolu ma nga fa ñoñu tamit ñu indi len tek waxuma nak ñu jël li ñu am bañu torox dedet mais nañu jël li nekkul ci ñom seeni ñak delo ko ci askan bi muy seeni ñak mu lew len dong waaw le premier ministre Ousmane Sonko le premier ministre Ousmane Sonko wax nako sax neena kepp ku jëlone di nga gokk ah mais gokk bi mom opération reub gokk buñ ko sonko wax na non goxe bi mom buñ ko defone mu bax parce que rew mi fuñ toll ni wax deug yalla kep ku taxaw ne la rew mi neexna dalay nax rew mi fuñ toll ni ki jagn dafa merti trop dafa metti bala nga xamne rew mi xol ko tabaski bi rek ci tabaski nga koy xamé ñun ñi nga xamne moy do rek ni dañuy yaakar wala yoruma deureum ni may wo ni suuf ci lañ toll billahi deug la wax deug yalla lima daan wo dañ ko dafa doubler fukki yoon dima wo billahi deug la waaw même la poto lampe on a dogalé ma dima laaj xaliss eh poto lampe yi ci tabaski garab yi ak yoy waaw ci tabaski gi waaw non nga wo amadou sall day joxe xat non amadou dawna en tout cas rew mi wax deug yalla budé Macky Sall da fe bay dara ak gaayam yi di genn nan BRTB ak bayina fi li bayina fi la wax deug yalla bayina fi mbuxum boy verté bi rek niñ ko tabaxé mbéd amul mbéd d'accord digg talibi jël fi gëna baax
djel auto yi kortu len ci rokk bi lolou financer won na ñele tuxu te deg na ñen ñiñ fa topale won amna ci ñen ñu xamni ba tay ñaga fa avance lañ len dox li desone sen desu xaji lek ñoñu gomu ñu jotade nak nguur goku dem nañ non wa mais xam nga tay nguur gi fi joge ni daf doon yaq rek di fabriser ay dof xam nga di indi ay nit yo xamne suñu kanam leg leg da ngay jeki jeki sax yow décourager do xam nu mu démé quoi wax deug yalla ñoom waron nañ leen délo ci waxuma amadou sall wala keneen ak keneen da ngay gis ni taxaw ci télé bi sax naan marem fay joxma li joxma la té marem fay semeur la won ligéyul xam nga yoy yep tamit buñ ko arranger won ni waxuma nak ñu ki quoi mais ñu léral rek wax deug yalla d'accord rama ban ay boko deppé di per ñuko di nga roc ci mom ay millions yu bari d'accord rama ki di amadou pa ki di amadou sall nga xamne dom la ci nitum rew mi yeen say nga deg ay touma ci mom ñu wax ni dafa am ay bien yu nek ci bitim rew yu melni dubai amna fa ay parking automobile amna fa ay immeuble fi ci rew mi lu ñak nga deg nit mu ni amadou bala rom man deg auto mayna ma 2 millions wala mayna ma 1 million ci ko xamni c'est juste un fils de fils du président man da gisuma ñu ne li lay liggé ci rew mi donc ñepp di poser aux questions alal joju non fal la ko dom yi nitum rew mom diko jele di amadou ba d'accord jagn man sama analyse bu fekkentene ni tay li pap Moussa wax lolu mom mo am lolu yone da ci war wala mo def ligeyam parce que jagn jimbori mu ngi koy juñu sank ci bir waxam mom jitum rewmi Macky